yéen gis li may gis yéen. un golo. courez. Oui, Samantha yooyu. À l'aide. Mulxu, attends. Alaaji Suluku xaar leen ma way sumanday golo bi dina ma ray way. bu leen tasaaroo de nañu booloo topp leen ma jaar leen côté toolu Ibra Naajo foofu am na xaj golo ñemewul xaj à gauche gaa yi côté toolu Ibra Naajo. waa nijaay yow 2000 francs yi nga ma jox sànq pour lan la. mais Ndumbe pour dépense la yaa ko tey. dépense 2000 francs fan la am waxuma laa nag weeru koor gi nga xamante ne lépp a cher. xoolal léegi sax pour wax ji jeex j'ai envie de manger di ceebu ñebbe tey ceebu keccax laa bëgg a ndogoo. kon yow daal dangaa yaakaar ne 2000 mën nañ ci togg ceebu ñebbe. mais bien sûr adduna léegi yàqu na quoi man xoolal maa ngi fàttaliku bi may nekk xale sama ñoom papa xoolal téeméeri dërëm lañ daan joxe dépense. bàyyi sa dof bi nijaay ñeenti téeméer nag som bi sax mënu koo togg. xoolal maa ngi nii di dem ñaay su ma ñëwee à l'heure di ndogu naa fi fekk sama ceebu ñebe. ñaay jàmm waaye yow looy def ci àll bi heure bii. dañuy dàq koor man ak xaali chef de quartier ak Jackson biiru maafe ñooy ànd. paa yu tol ni yéen nan da ngeen di dàq koor. man yàlla nañ leen koj agressé leen dóor leen ba ngeen di bëgg a dee. Salaamaaleykum. Alaaji Suluku. ba jëm la. xaali mon ami pare nga ñu dem Ndumbe. waa xaali naka mu yaa ngi si jaam. ay fii lay ndogu. dama nam sa suppu kanja. et toi xaali allons-y Jackson ak chef de quartier ñoo ngi foofu di ñu xaar. hey Jackson yi biiru maafe nga woo Alaaji Suluku mu ñëw mu indaale lido kingi dañu waral lido mu ma dóor leen ma appo bulu. Hey, chef de quartier, arrête de me provoquer. Pourquoi tu m'appelles Birou Mafé? am bo léegi man ma waxu yow nga tegu si baat xanaa da nga fàtte ma ne la chef de quartier chef de canton. Hey, tais-toi, je m'en fous de ça laa la wax. Fii àll bi la de soo ma waxaatee Birou Mafé dama lay dox ba sëlëm la kenn du la ate. waa garaawuli bàyyi mu sedd si weeru koro lañu nekk nga xiifu yow suma xarit nga Jackson yi. du ma sa xarit de je suis pas ton ami soo waxee pip léegi je te donne des coups de poing dis pip waxal pip. xaali waaxul chef de quartier ak Jackson biiru maafe dafa mel ni ñoom lay seen neere. Jackson biiru maafe. ah yow tamit Alaaji Muluru fii du koñ ba de. soo ma waxaatee Birou Mafé je te donne des coups de poing et des coups de gifle. man maa la gën a bandi fii àll la de. Jackson yow koy jéem a napp man. maa ne Jackson biiru maafe biiru dëxin biiru tiga dege. yéen gis li may gis yéen. un golo. courez. oui Samantha yooyu. à l'aide. Mulxu, attends. Alaaji Suluku xaar leen ma way sumanday golo bi dina ma ray way. bu leen tasaaroo de nañu booloo topp leen ma jaar leen côté toolu Ibra Naajo foofu am na xaj golo ñemewul xaj à gauche gaa yi côté toolu Ibra Naajo. asalaamaaleykum nijaay. Ndumbe ma femme. naka koor gi yaa ngi toog. togguma de damay naaw. naaw nag. yaa nga ma gis ma toog nga may laaj ba xam maa ngi toog nit bu wooree da ngeen di xam ne dafa woor ngeen bañ ko sonal ak wax ju bari. nijaay yow moom naqari nga deret di. depuis démb bi leen golo bi dàqajee ba tey ku wax nga jànni ko. hey Ndumbe attention sama kër bu fi kenn tuddati ay golo bëgguma ko fi dégg. waa baax na baal ma man mii maa la tooñ. waa baal naa la. waaye nag nijaay seen daw yi démb koñ bi foo tourné moom la ñuy waxtaanee. waa koñ bi ay seytaane lañu surtout Fatou Poobar moom du nettali de waaye lu mu yëg mu siiw lu fi siiw moo ko siiwal.
bi ñu gisee démb laa xam ne yàqu nañu. waaye nag nijaay seen daw yi démb koñ bi foo tourné moom la ñuy waxtaanee. am paa yi indil golo gi. te waxuma la bul fi tuddaat golo sama biir kër. waa baal ma nag nijaay xaaral sax ma dem eggali sama ndogu bi. te nga tëj sa waañ bi laa la wax balaa ginaar gi di xeeñ ci kër gi. muuru dëkk xam nga ni léegi mu romb fi. ëpp tëllaw moi seul avec mon ginaar entier bu ñu naan allahuma laq sumsu rek ma koy lump. hey le golo jël na boolu ginaar gi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen. nijaay jàppal de bu mu yóbbu suñu ndogu bi. sama ndogu lii waa koñ bi génn leen. golo baa ngi ci koñ bi jël na sama boolu ginaar li ma war a ndogoo. génn leen booy jàpp leen nangu leen boolu ginaar gi jàpp leen ko ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi. koj leen ko. nijaay dawal ay waay nijaay dawal suñu ginaar bu ko yóbboo duñu ndogu. ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi. Laji Mulugu dégg naa golo bi dafa sàcc sa ndogu bi démb yóbbu ko. yow Jackson foo yëgee loolu sax yow. Fatou Pabar laa romb si marché bi sànq. Elle a dit à tout le quartier nee na golo bi dafa sàcc sa ginaar gi. encore Fatou Pobar waa Fatou Pobar daal nii lañu koy bàyyee. xanaa booy nettali ba weeru koor ñëw nga war a mën a noppalu. football sax dafa am mi-temps waa Fatou Pobar moom lu tax du mi-temps. mais Mulugu il est temps de régler l'histoire de ce chaise. nañu lijjanti golo bi. Jackson yow yaa gën a tapet ba pare naan nañu lijjanti golo bi. barki démb bi ñu golo bi dàqajee ci àll bi yaa njëkk a ñam say tànk ba pare ngay wax. yow nag ñamoo say tànk yow nga fiddi ba sa tëstan yi jeex ngay ñëw fii di wax. attention Jackson tu es chez moi ak sa bopp bu tàcc bi di mel ni jaxatu. sa jaxatu nijaay. jàppale looy daw taxawal su ma la jàppee rek. Alaaji Suluxu waa Modou yow da nga ma bëgg a rey soo ma tiitalee ma crise cardiaque dee loo may wax. bal ma yow duma la tiital sama xarit nga. ngir yàlla Modou maa la ko ñaan damaa woor ba heure bi wax ji mënuma ko. waa grawul ana ndumpe yow looy doyee ndumbe. ginaar moom mooy xeeñ ginaar cikkan. yow bu la ci kan xeeñee sama kër ngay ñëw man xaw ma lu ma def yàlla weeru koor gu jot mënuma ko sax woor ci jàmm. tey golo yi ñëw suba dof yi ñëw gannaaw suba nappkatu jaan yi. Alaaji Suluxu yaa ngi may tooñ man du ma nappkatu jaan de. xam naa ne doon nappkatu jaan yow lekkatu ginaar nga. waaw kay man ginaar rek laa bëgg ginaar bu ni saaf lakk ko bu am tuuti mayonnaise si côté bi ba nga ma tamit ma amal tuuti pomme de terre ak Modou soo. dëxam béppe aduna juróom-ñaar dof bu am condition moo ci gën a bon. yow dafoo rek yam ci dangaa doppooral. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génn dina de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.